أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. njàng mi am na solo bu baax a baax ñaanal yàlla mu barkeel njàng mi gën koo dëgëral si daay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. di wax ne xam naa ni waa Kilkin te muy abtaalu Quran daa mel dañ koo teral benn neexal biñ koy jox te xam naa ne neexal bi alquran la ku man alquran yi jox la alquran daa mel ni jox nañ la sa bërëb ñu wax ne jox président bu daal koy jox neexalam incha allah. ne dawro bi ren dañ koo commencé waat
daanaka bii mooy premier daaw jotoon nañuy wëj koñ yëpp daanaka defoon fa dawru bu mel nii di yeete di woo boromi xam-xam yi ñi ñuy waxal ci thème yu am solo lu jëm ci wàllu xam-xam defoon nañ ko daaw ba dëj wër koñ yi nga xam ne moom lañ gën a miin ci koñ yi bi nga xam ne moom mooy Jurbel ren nag ñu commencé ko fii nga xam ne moom mooy Kër Sëñ Mbay Sarr incha allahu rabbi ñu commencé ko ci thème boo xam ne bu am solo la ki nga xam ne moom mooy sëñ Ahmad Cissé war ñuy ñëwal ci thème boobu muy aaya ba nga xam ne moo nekk ci alquran bi nga xam ne moom mooy wa ka'ayyin min ayatin yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun di aaya boo xam ne aaya la lim lamboo ci ngëneel bëri na lool incha allahu rabbi Cheikh Ahmad war nañu ñëwal tere thème ñi nga xam ne moom mooy thème boobu Cheikh Ahmad Cissé nag yaakaar naa ni jëmm yu bëri miin nañ ko dongob sëñ Cheikh Gueye la woon jaaroon sa daara ruq mboom kii kon ruq kokki ginnaaw bu mu fa jàngee nag génnoon demoon na Mauritanie waaye dellu si waatu woon na fi nga xam ne moom mooy Sénégal yàlla defoon mu participer ci concours bi nga xam ne moom la état di teg te muy concours CREM ba yàlla doxal mu génn sa ba jamono bii mu ngi si formation kon xam naa daa mel ni thème bi ñu ko joxee jox nañ ko koo xam ne yelloo na ko incha allahu rabbi ñi teewlu ko bu baax a baax a baax may ko nopp mu daal ñuy jàllale thème bi incha allahu rabbi Cheikh Ahmad Cissé bàyyi ko xel settantal ko mais defoo leen ko yéen koy romb guddi ak bëccëg mais bàyyoo leen ci xel te mooy kemtaan yi bind ci asamaan ci boppam kemtaan la lim def ci asamaan bi du yeeg weer weeg kemtaan la lim def ci suuf nekk kemtaan doomu aadama yi war cee mën a waaroo taxaw seetlu jàngat sunu kattanu sunu borom subhanahu wa taala ak màggaayam mais malheureusement ñu bëri dañ koy romb guddi ak bëccëg te duñ ci bàyyi xel loolu la sunu borom subhanahu wa taala di ñuy yëgal ne am na loolu leen war a def te defoo leen ko borom subhanahu wa taala mu ne wa ka'ayyin min ayatin ñaata ci ay kemtaan ay aaya yoo xamante ni fi samawati wal ard ñu ngi ci asamaan ak suuf yamurruuna alayha doomu aadama yi ñu ngi koy romb rek te wa hum anha mu'riduna dañ ko du mooyu bàyyi ñu ko xel aaya bi bu ñu ko jàngatee aywa bëggoon a xam ñaata temps mooy do ñaata minute mooy baax ci ñuy waxtaan balaa maa jël tomb yu bari commencé tomb yoo xamante ni am na yu ko ëpp solo ñu dagg ma te fekk yu gën a am solo ak guma ci moo tax may laaj ci heure bi aaya bi bu ñu ko jàngatee mën nañ see gis ay tomb yu am solo yoo xamante ni jet naa mën a bàyyi xel bu si njëkk mooy tomb yi nga xamante ni mooy al i'raad al ghaflatu wal i'raad an at-tafakkuri fi al ayat al kawniyya asbabuhu wa ilaajuhu lan moo waral doomu aadama yi di sàggan di du mooyu kemtaan yi borom bi subhanahu wa taala def ci asamaan ak suuf lan mooy sabab yi jar naa bàyyi xel ndax borom bi subhanahu wa taala lim tëjee aaya bi wa hum anha mu'riduuna limaada war nañu taxaw seetlu lan mooy sabab yi ak lan mooy ñiy dimbale ci ñi mën a taxaw di def tadabbur ak tafakkur fi ayati al kawniyya dina tomb bi nga xam ne bëgg nañ ko waxtaane bi ñu ko temps bi maye mooy asalibul quran fi lxathi ala tafakkur fi l ayati al kawniyya mooy alquran méthode yi nga xam ni da koy jëfandikoo communication bi muy jëfandikoo di wax ak doomu aadama yi nekk ay façon asalib yoo xam ne da koy jëfandikoo pour soññe ci ñuy bàyyi xel di xelaat ci kemtaan yi nga xam ne def na ko ci asamaan ak suuf mën nañ cee teg benn tomb tamit bu aju ci ahamiyatu tafakkur fi l ayat al kawniyya importance bii di xelaat ci ayat al kawniyya bi mu am mun nañ ko waxtaanee bu ñu ko temps bi mayee ñi tëjee beneen tomb mooy fawaidu tafakkur wa thimaaruhu at tafakkur fi l ayat al kawniyya bu ko defee borom subhanahu wa taala ci aaya bi dañoo digal ñi bàyyi xel bu baax li mu bind te ñi mën cee jàngee lu bari lan mooy al aaya
al aaya buñ ko waxee borom xam-xam yi borom mufassiruna biñ koy tafsir dañ ne mooy ku mel ni ki Ibn Atiya rahimahullah dafa ne al aaya mooy al alamatu al mansuba lin nadri wal ibara mooy kéemtaan goo xamante ni borom bi subhanahu wa taala da koo jëmmal teg ko ngir ñi ciy xool di ci waaroo loolu mooy al aaya borom xam-xam bi Ash-Shanqiti rahimahullahu taala dafa wax ne buñ demee ci alquran borom subhanahu wa taala dafay itlaq al aaya ala itlaqayn maanaam da ci bu waxee al aaya da ciy na mu ñaari jubluwaay lu njëkk mooy al ayat al alquraniya comme li muy wax ci suratul baqara tilka ayatullahi natluha alayka bilhaq wa innaka la min al mursalin wala mu wax aaya ci alquran na mu ci kéemtaan yi nga xam ni da ko bind ci kawnu bi ci monde bi ci univers bi ñu war cee bàyyi xel loolu ngay fekk ci aaya bu mel ni inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi llayli wan nahaari la ayatin li ulil albab yéen boom xam-xam tamit doon leen ci beneen aaya beneen itlaq boo xamante ni day ñëw ci alquran al aaya borom subhanahu wa taala da ci nam leneen mooy mujizaat yi nga xamante ni da ko jox yonent yi alayhi salaatu wasalaam ngir ñi koy dëggalee li leen borom subhanahu wa taala jox ñu koy jotale ci solo ten lu mel ni ki Moussa alayhi salaam xotti gu mu xott géej gi loolu kemtaan la kadalika lu mel ni ki yonent yàlla Isa alayhi salaam kemtaan bi ko borom subhanahu wa taala joxoon muy wéral ku salima faak wala ku gumba wala muy dekkal ko dee ci digalu yàlla loolu yëpp ay kemtaan la da ngay fekk ci alquran di ko tuddee al aya wa rasulan ila bani israila anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum di ko tuddee al aya bu ñëwee ci yi nga xamante ni day waral nit ki di sàggan ba du tal xelaat ci di borom bi subhanahu wa taala bind ci adduna bi ci monde bi ci ay kemtaan mindeef yu màgg yoo xam ne dañ cee war a taxaw seetlu di ci xelaat màggaay borom bi subhanahu wa taala te defuñ ko li koy waral sabab yooyu bokk na ci mooy al inshigaalu bil xayaati dunia wa mataa'iha mooy nit ki soxlawoo adduna jublu adduna ak poñetam adduna day nekk baaraas boo xamante ni day dox sa diggante ak nga mën di xelaat ci al ayat al kawniya moo xam nit ki bëgg adduna la bëgg alal bëgg bugariw yooyu yëpp day nekk loo xamante ni day dox diggante nit ki doomu aadama bi muy xelaat ci lii di al ayat al kawniya ba nga dégg borom subhanahu wa taala di wax naa inna alladina la yarjuna liqaana wa radu bil xayati dunia wa tma'annu biha yàlla lu mu tëjee aaya ba walladina hum an ayatina gaafiluun ñi nga xam ne dañoo bëgg adduna yaakaaroon ne dañ dajeeg borom bi subhanahu wa taala gërëm adduna mel ni adduna mooy kër yàlla nee na ñooy ñi nga xamante ni dañoo dummóoyu dañoo sàggane kemtaan yu borom bi subhanahu wa taala def ba duñ ci xelaat bokk na ci asbaab yi nga xam ni day dox diggante doomu aadama bi ak muy xelaat ci li nga xamante ni mooy kemtaan yi borom bi subhanahu wa taala def ci adduna bi mooy aljahlu mooy mu réer ñàkk a xam li nga xamante ni mooy dilalaat al ayat al kawniya dina tax doomu aadama bi du yittewoo dégg nga di xelaat maa wara a dalik lan moo nekk ci ginnaaw lii may gis aywa ba tey bokk na ci nga xam ne day soxlawu doomu aadama bi nekk baaraas digganteem nekk loo xam da koy gàllankoor ba du mën a def tafakkur fil ayat al kawniya mooy al intimaasu fi shahawat mooy doomu aadama bi nuur ci bànneexu bakkanam nuur sa bànneexu bakkan topp sa bànneexu bakkan topp mooy yàlla loolu day tax doo tal di xelaat ci kemtaan borom bi subhanahu wa taala ba tey bokk na ci yi nga xamante ni day gàllankoor doomu aadama bi mooy muy def àndandoor muy ànd ak ñoo xamante ni maanaam duñ ko fàttali yàlla duñ ko fàttali yonent bi duñ ko fàttali dara ñoo xamante ni foo toog garam place bi ñu toog sport lañ fay waxtaane ak yu mel noonu wala waxi mbóosóor loolu day dox sa diggante ba tey tamit kadalika ci nga man di def tafakkur mooy di xelaat ci li borom bi subhanahu wa taala def ci ay kemtaan ak ay kawteef ci adduna bi loolu lenn la ci yi nga xamante ni day gàllankoor doomu aadama bi bu ñëwee ci nga xamante ni mën naa dimbale doomu aadama bi ci moom man di def tafakkur comme ni ko borom bi subhanahu wa taala diglee ci alquran
bokk na ci mooy alqiraatu wa taallum mooy di jàng di xamlu di gëstu di recherche loolu dina dimbale doomu aadama bi mu man di def tafakkur ci al ayat al kawniya kadalik as salaatu wal xushu di julli di toroxlu ndax julli moom lépp luy baax rek lépp lu la jëmale ci yàlla julli ci lu la gën a gaaw ci yóbbu la ba ca la bokk moo tax ñu tudd ko fii kadalika musahabatu ahli ilmi wal ulama wa mutabaatuhum kadalika mooy di ànd ak borom xam-xam yi di leen siifar di leen bàyyi xel di leen bokk ak ñoom seen i jotaay di teew seen i jotaay loolu dina dimbale doomu aadama bi muy fàttaliku yàlla di man di bàyyi xel bu baax ci li yàlla bind di ci mën a xam kàttanu borom bi subhanahu wa taala kadalika bokk na ci al ibtiaadu an shahwaat nekk na loo xamante ni dina dimbale doomu aadama bi pour ma man di xelaat ci kéemtaan yi borom bi subhanahu wa taala def ci adduna bi mooy mu sori bànneexu bakkanam mu sori lii mooy yàlla dina la dimbale pour nga man di def tafakkur ak tadabbur fil ayat al kawniya bokk na ci qiraatul qur'ani wa tadabburuhu wa tadabburu maanihi di jàng al qur'an di settantal li ci borom bi subhanahu wa taala wax dina la dimbale lool boobu moo ci gën a efficace dina la dimbale pour nga mën di xelaat ci kéemtaan yi borom bi subhanahu wa taala def ci asamaan wala mu def ko ci suuf ngir nga mën cee xam lu bari ci sa borom bi subhanahu wa taala bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci beneen tomb bu aju ci ñi dem ci alquran xool alquranul karimi yan méthode lay jëfandikoo buy soññi doomu aadama bi pour muy xelaat ci lii di al ayat al kawniya mooy kéemtaan yi mi def ci univers bi yan méthode lay jëfandikoo bu ñu demee ci alquran da nga gis alquran di jëfandikoo ay méthodes yu bari ñetti méthodes yoo xam ne da nga koy gis ñetti asaalik yoo xam ne alquran da koy jëfandikoo ngir soññi doomu aadama yi ñiy bàyyi xel ci li mu bind bokk na ci uslub yooyu méthodes yooyu alquran di jëfandikoo al amru as sarih bokk na ci méthode yi nga xam ne alquran da koy jëfandikoo buñ duggee ci alquran bu yàlla di soññee ci ñuy bàyyi xel li nga xam ni bind na ko mooy day digle boo xamante ni bu leer nañ ñi la mooy al amru as-sarih al amru as-sarih demal ci alquran nga ne qul unzuru wala qul unzuru maada fi samawati wal ard foofu yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko wax leen digal leen ñi xool maada fi samawati wal ard nañu xool li nekk ci asamaan ak suuf unzuru maada fi samawati wal ard xool leen li nekk ci asamaan ak suuf borom subhanahu wa ta'ala digalul ñi pour ñu xool ko sunuy bët kese xool weer bi xool asamaan si niñ ko defaree ci kaw xool niir yi xool jant bi biddiw yi nu ñuy dawee borom subhanahu wa ta'ala namul ci loolu li mu ci nam mooy ñi xool asamaan xool suuf xool biddiw yi ak weer bi ni ko borom subhanahu wa ta'ala defaree kattan gi muy tegtale wahdaniyatullah gi muy tegtale ñi bàyyi xel ci loolu moo tax mu ne unzuru maada fi samawati wal ard wala muy la nga dem ci alquran muy xul siiru fi law fanzuru kayfa bada al xalq wala muy la fal yanzuri insanu mimma xuliq doomu aadama bi na xool ci luñ ko bind nga taxaw mel ni koo xamante ni da nga tay la xool borom subhanahu wa ta'ala gën laa puus pour nga gën a bàyyi xel sa bopp muy la xuliqa min ma'in dafiq ñu ngi ko bind ci ndox boo xamante ni day daw yaxruju min bayni sulbi wa taraib doomu aadama bi borom subhanahu wa ta'ala da koy digle ba di ko digal sax mu xool boppam moom naka lañ ko bindee nga dem ci alquran yemul ci mu naan la fal yanzuri insanu ila ta'ami doomu aadama bi na xool li muy lekk na settantal li muy lekk na ko xool bu baax fan la jógee nan la def ba jët yàlla ne inna sababuna al maa sabba ni mu def ba yegg ci moom mooy yàlla moo sotti ndox mu jógee asamaan summa shaqaqana al arda shaqqa mu xotti suuf génnee ci gàncax mu màgg ba ëllëg mu mën koo jëfandikoo fi mu jaar yooyu yëpp borom subhanahu wa ta'ala ba mu koy liggéey moom yëgul ca dara daa toog a toog rek mu yegg ci moom mu gis na ñor na mu mën koo jëfandikoo fal yanzuri insanu ila ta'ami doomu aadama bi na xool ci li muy lekk settantal ko gis ci màggaay borom bi subhanahu wa ta'ala kon borom bi subhanahu wa ta'ala dañuy digal ba du ñuy digal sax li ñuy lekk ngir ñi settantal ko xool ci bu baax xelaat ci gis ci màggaay borom bi subhanahu wa ta'ala boobu mooy uslub bi njëkk bi
méthode bi njëkk bi nga xam ne alxuraan da koy jëfandikoo ngir soññ doomu aadama yi ñiy xelaat ci li nga xam ne da koo bind. beneen méthode bi beneen uslub bi mooy at-ta'qibu ala al-ayat al-kawniyya bima yaqtadi istinhadu al-uquli wa tawjih al-afham. mooy borom subhanahu wa ta'ala day tëjee ayat yi nga xam ne day wax ci kemtaan yi mu def ci asamaan ak suuf da koy tëjee loo xamante ni yow boo ko jàngee boo ko gisee da ngay xam ne borom bi subhanahu wa ta'ala da lay soññi ngir nga bàyyi xel nga jël sa xel orienté ko ci li mu doon wax nga bàyyi ci xel bu baax nga settantal ko. moom gis ci alquran borom subhanahu wa ta'ala tëjee ay yu bari lu mel ni inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi llayli wan nahaar lu nga ko tëjee la ayatin li ulil albab. borom subhanahu wa ta'ala nekk na ci bind gi mu bind asamaan ak suuf ak guddeeg bëccëg nu ñuy wuutuwante kemtaan ñeel ñi nga xam ni dañoo am xel boobaa automatiquement yow da ngay xool fekkee yow ci ñu am xel ci nga bokk di nga bàyyi xel ci lu borom bi subhanahu wa ta'ala wax. ba tey ayat yu mel noonu da koy fekk ci alquran suratul baqara inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi llayli wan nahaar wal fulki allati tajri fil bahr ba muy wax ay kemtaan yooyu foofu ba muy tëj aaya ba daan inna fi dalika wala bayna samaa'i wal ardi la ayatin li qawmin ya'qilun. loolu di ay kemtaan la ñeel ñi nga xam ne dañoo am xel di xelu ayatin li qawmin ya'qilun. kon borom subhanahu wa ta'ala da lay tëjee aaya bi loo xamante ni automatiquement yow da ngaa war a xam ne yow da ngaa war a xelaat ci lim doon wax. da nga koy fekk ci alquran lu bëri nga dem suratu Rum wa min ayati xalqu samawati wal ard wala wa min ayati an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. ba mu waxee foofu ay kemtaan ba pare da ne ñeel na kemtaan yooyu ñeel na ñi nga xamante ni dañuy xelaat di settantal di bàyyi xel maa wara al umur li nekk ci ginnaaw mbir yi. kadalika loolu da nga koy gis ci alquran lu bari ci suratu Rum noonu ngay continuer ayat yooyu mu naan la inna fi dalika la ayatin lil alimin wala la ayatin li qawmin yasmaun la ayatin li qawmin yaqilun yëpp day tegtale nde alquran foofu da lay junji dafa la orientation ngir nga mën a xool ci lim. moom rek lañ war a gëm moom rek lañ war a topp moom rek lañ war a jaam. kon bokk na ci importance yoo xam ne am na ko mooy day dolli ngëm yàlla ci xool te dafay dëgëral même ci amutoon ngëm yàlla sax ak tafakkur mën naa nekk sabab ci mu gëm yàlla ci mu tuub topp borom bi subhanahu wa taala jébbalul borom bi subhanahu wa taala te daalika day def nit ki ci ne jullit bi mu am al yaqin ci seen borom subhanahu wa taala te daalika da koy dolli lii di al xasya wa yajlibul xasya da koy bijjal lii di ragal yàlla. moo tax dañuy wax ne képp ku la koo xam ne moo la dàq laa settantal li borom subhanahu wa taala def ci asamaan ak suuf ci ay mbindeef kooku moo lay ëpp xam-xam moo lay gën a xam yàlla te bu lay gën a xam yàlla moom moo lay gën a ragal yàlla. li firndeel loolu mooy sunu borom subhanahu wa taala ba muy wax ñi ko gën a ragal ñen la tudd ndax daa wax ñu dàq jaamu yàlla wala daa wax ñu dàq jàng wala daa wax lan bene innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama. ñi gën a ragal yàlla ci jaamam yi mooy ñi nga xamante ni ñoo ko xam ñoo am xam-xam xam borom bi subhanahu wa taala te bokk na ci yoon bi gën a gaaw ci nga xam dayoo suñu borom subhanahu wa taala mooy ngay xool ci li mu bind di ko xool bu baax di ko settantal di ci xalaat. tafakkur importance bi bokk na ci mooy dama bokk ci jaamu yàlla xol yi nga xamante ni yi gën a am doole ci la bokk yi gën a màgg jaamu yàlla xol la bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ni dafay mën a jëriñ xol day dundal xol waaye nekk ci min loo xamante ni day pousser doomu aadama bi ci muy pratiquer muy jëf li nga xamante ni moom la borom subhanahu wa taala digal. moo tax borom subhanahu wa taala ci importance bi mu am di xalaat ci màggaay li mu bind moo tax mu tagg jaamu yi nga xamante ni dañuy xalaat di settantal li nga xamante ni moom la bind wax ne alladina yadkuruna allaha wala mu ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi llayli wan nahaari la ayatin li ulil albab. ñan ñu am xel mu ne alladina yadkuruna allaha ñi nga xam ne dañuy tudd borom subhanahu wa taala
qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim saa su nekk jamono ju nekk dañuy tudd borom bi subhanahu wa taala moo xam muñ tëddee bu ñu toogee bu ñu taxawee wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard yemuñ ci ñuy settantal di xalaat ci yàlla bind bi mu bind asamaan ak suuf yàlla tagg jaamam yooyu natiija bi mooy lan rabbana ma xalaqta hada batilan dañ ci xalaate ba pare li mu leen dolli ngëm yàlla ak xam yàlla xam bi ñu xam yàlla moo tax ñu ne ko yàlla sa dëgg-dëgg lii bindoo ko ngir caaxaan asamaan ni mu toll nii suuf ni mu toll ni mu yaatoo xéewal ñu ci def yëpp bindoo ko ngir ñu nekk fii di caaxaan danga koo bind ngir am loo lu tax loolu moo ñu jaam borom bi subhanahu wa taala moo tax yonent yi alayhimu salaatu wassalaam dañ daan xalaat bu baax ci kemtaani borom bi subhanahu wa taala def ci asamaan ak suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ibn Abbas nekk li na ne benn bis dafa fanaan ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent bi ci guddi gi mu jóg ba mu jógee mu génn xool ci asamaan xool boo xam ne dafa jàngat kemtaan maggaay sunu borom subhanahu wa taala ci asamaan moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu xoolee ci asamaan mu daal di jàng aaya bi inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albab mu daal di jàng loolu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu jàngee loolu mu delluwaat ci këram néegam daal di soccu jàpp julli foofu la muy jàngee mooy doomu aadama bu xelaatee day xam bu xelaatee ci li yàlla borom subhanahu wa taala bind day xam suñu borom capacité am ak màggaayam ak màggaayam ak kattanam da koy xam te loolu boo ko xamee rek da lay poussé nga dem jaamu ji yàlla day tax na gën a farlu ci lim la digal ak lim la sant mu gën cee bàyyi xel kadalika tamit salafu saalih as-sahaaba yi ridwanullahi alayhim ñoom tamit kadalika lii borom bi subhanahu wa taala digal ñi te ñuy xelaat ci asamaan ak suuf kemtaan yi ci nekk ñu mën cee xamee sunu borom dañ daan ci góorgóorlu lool laaj nañ Umu Darda radiyallahu anha yaayu Abu Darda ne ko Abu Darda lan mooy jaamu yàlla yi nga xamante ni moo gën ci yim naan def mu ne leen ak tafakkur wal i'tibar mooy daan xelaat li gën ci yim naan def jaamu yàlla mooy da daan xelaat bu xelaatee daan waaru ci li muy xelaat kon saxaaba yi daan nañ bàyyi xel bu baax li nga xamante ni moom lañ borom subhanahu wa taala digal ci ñuy settantal al ayat al kawniya kadalika moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan nañu digal lu bëri naan tafakkaru fi xalqillah wala tafakkaru fillah naan da leen xelaat da leen settantal di bàyyi xel bu baax ci li yàlla bind da leen ko bàyyi xel waaye bu leen di xelaat ci yàlla naka la mel luy couleuram daa guddam daa gàtt non doomu aadama warut a xelaat ci loolu dafa war a xelaat ci li borom bi subhanahu wa taala bind te muy janook moom guddi ak bëccëg di ko romb saa su nekk moo tax yéen tamit neen tafakkaru fi xalqillah wala tafakkaru fillah kon di xelaat ci li yàlla bind jaamu yàlla la moo tax Ibn Taymiya rahimahullah taala ne an nazaru ila al maxluqat al ulwiya wa sufliya ala wajhi tafakkur wal i'tibar ma'murun bihi wa mandubun ilay nee na di xool ci li yàlla bind ci kaw ak ci suuf ci xoolin boo xamante ni da nga koy settantal bi ci waaroo nee na loolu de dañ koo digle yàlla da koo digle te dañ ko bëgg lool dañ ko sopp lool jullit bi di ci góorgóorlu te da bokk ci jaamu yàlla yi gën a am solo kon loolu ñu bàyyi ci xel moo tax Abu Darda rahimahullahu taala wax ne tafakkuru saatin xayrun min qiyaami laylatin maanaam jullit bi toog ak une heure de temps ak waxtu di ko xelaat màggaayu borom bi subhanahu wa taala nee na loolu moo gën nga fanaanee julli ba julli gi jeex nga fanaanee guddi di julli ba guddi gi jeex nga toog ak une heure de temps di ci settantal màggaayu borom bi subhanahu wa taala ak lim bi moo ko gën kon loolu da lay won importance bi nga xamante ni ak tafakkur fil ayatil kawniya am na ko bu ñu ñëwee ci benn tomb moom la ñuy tëjee bu ñu ko temps bi mayee mooy ki nga xamante ni day góorgóorlu di xelaat di settantal li nga xamante ni mooy
kemtaan yi borom subhanahu wa taala bind ci àdduna bi li nga xam ne loolu lan la cay jëlee yan fawaid la cay jëlee fawaid yi nga xam ne moom la cay jëlee fawaidu tafakkur bokk na ci yi nga xamante ni di settantal ak di xelaat ci kemtaanu borom subhanahu wa taala dina ko jëriñ dina ko jëlee ci loolu mooy idraku azamatil xaaliqi subhana mooy mu xam màggaayu borom subhanahu wa taala màggaayu ki bind lii muy xelaat di xool di settantal waaye tamit xam kemtaanam màggaayam kàttanam fu mu toll ak ni mu mën a bindee ak mbir yi ni mu ko organisé ni mu tereñee loolu da ko cay gis moo tax borom subhanahu wa taala sunna allah boobaa day xam ne hada sunna allah lii jëfi yàlla la liggéeyu yàlla la alladi atqana kulla shay yàlla mi nga xamante ni moom moo xereñee lépp da nga ko ci xame bokk na ci nga xam ne doomu aadama bi ko ciy jëlee comme fawaid ci buy def tafakkur fi l ayat al kawniya mooy az-ziyadatu fi l iman comme ni ñu ko waxee ci ginnaaw boobaa doomu aadama dana ci xam melokaani borom subhanahu wa taala yi mat yi yëpp da koy xam ci li muy xelaat da ci xamee loolu waaye tamit da ciy xam ne lii may gis nii kenn mënul koo bind lii yàlla rek ko mën a bind waaye day xam ne mbir yi ni muy doxee kulla yawmin huwa fi sha'nin saa yoo xëyee lu nekk la mu war a nekk mu ngi ci nekk ci ayatul kawniya weer bi fi mu war a jaar mu ngi fa nekk biddi bi jant bi fi mu war a xëyee mu ngi fa xëyee jëm fa mu war a gont fa mu war a terminé da ngay xam ne lii nii màggaayu sunu borom subhanahu wa taala la da ngay xam ne lii kenn mënu ko moo tax Ibn Arabi rahimahullah taala wax ne amrullahi taala bin nadri fi ayatihi wal i'tibari bi maxluqatihi li ci borom subhanahu wa taala namm mooy ziyadatun fi lyaqini wa quwatun fi liman wa tathbitan lilqulubi ala tawxid dana borom subhanahu wa taala digal gu ñu digal ñuy settantal di bàyyi xel mbindeef ayaat yi nga xam ne def na ko kemtaan yi mu def ci asamaan ak suuf liñ ci jublu mooy ngir ñi am yaqin ñi gën a am yaqin confiance ci son borom subhanahu wa taala waaye tamit sunu ngëm yàlla gën a dëgër waaye tamit ñi gën a saxal tawxiid ci sunu xol moo tax boo demee ci alquran sunu borom subhanahu wa taala ba mu nëbbee sunu maam Ibrahima àgg ci martaba al yaqin lan la ko sunu borom subhanahu wa taala def da ko wan kemtaan yi nekk asamaan ak suuf malakuta samawati wal ard wa kadalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard lu tax wali yakuna min al muqinin ngir mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo am confiance totale am iman bu dëgër ci sunu borom subhanahu wa taala kon loolu tamit njëriñ la loo xamante ni kii def tafakkur di tadabbur ta'ammul ci li borom subhanahu wa taala bind da ko ci jëlee comme njëriñ kadalika bokk na ca mooy doomu aadama bi buy xelaat ci adduna bi ak monde bi ni ko borom subhanahu wa taala defee ni mu rafetee ni mu taaroo day xam ne borom subhanahu wa taala lii bindul ko ngir neen comme ni ma ko waxee ci ginnaaw maa xalaqta hada batilan subhanak da nga koo bind boobaa day xam ne borom subhanahu wa taala daa bind suuf ak asamaan ngir ñi jaamu ko waaye bindul suuf ak asamaan kemtaan yi xéwal yi ni mu baree ngir ñi ñëw toog fii di fo di tëdd ko nelaw ak sango ko yeewu waaye ngir ñi jaamu ko moo gën a tax mu bind ñi indi ñi fii ci suuf kon loolu boobaa da nga koy xam te da nga koy gis ci li ngay xalaat bokk na ci njëriñ yi nga xamante ni kii def tafakkur da koy jëlee ci li muy def tafakkur mooy da ciy gisee xéwalu suñu borom subhanahu wa taala ki ñu defal borom subhanahu wa taala yërëm bi mu yërëm jaamam yi bi mu yërëm doomu aadama da nga koy gis ci booy xalaat li borom subhanahu wa taala def ci al ayat al kawniya boo demee ci suratu an-nahl borom subhanahu wa taala ba muy wax foofu kemtaan yi nga xam def na ko te lépp nekk ay xewal yoo xamante ni doomu aadama bi la ko defal commencé wal an'ama xalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun doomu aadama bi yàlla xewal gi ko bindal bàyyi ma yi ngir lan ci bàyyi ma yi mu mën ci di jëlee loo xam ne da koy sol di ko defar yére ak di ko sol wa awbaari nu mu ko waxee sax ci alquran
wa awdaariha wa ash'aariha asaafa wa mataan ila xiin moom lay wax lakum fiha dif'un wa manaafi'u wa minha ta'kuluna bindal li ngay war di def déplacement bàyyi may nga mën di war di ci lekk lépp nekk xewal yoo xam ne borom subhanahu wa ta'ala la ko defal da ngay xam ne lii xewal la wa lakum fiha jamaalun hiina turihuna wa hiina tasrahun yemul ca wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqi al anfus inna rabbakum la raufur rahim borom subhanahu wa ta'ala di wax ne ci gàtt yooyu ma defal leen ci mu leen di mën a yenul seen bagage di leen ko déplacer ci distance loo xamante ni mënoo leen koo déplacer loolu nga da ngeen ci am coono bu métti yàlla ku leen yërëm la sa dëgg-dëgg dañuy yërëm wal xayla wal biraara wal xamira li tarkabuha wa zina wa yaxluqu ma la taalamuun yàlla kon ne di wax huwa alladi anzala min as-samaai maa yàlla mooy ki nga xam ne moo leen wàcceel ndox lakum fiha sharabun ndox mi ngeen mën di ci naan wa minhu shajarun fihi tusimun kadalika yàlla ngeen mën di ci roose yàlla di ci génnee gàncax yoo xam ne ngeen ci mën di xewlu yumbitu lakum bihi zara wa zaytuna wa naxila wal a'naba wa min kulli thamarat yàlla génnee ci gàncax ci ndox moom lépp luy gàncax lépp luy fuy borom subhanahu wa taala génnee ko ci inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun yàlla nee na loolu kémtaan nekk na ci ñeel ñi nga xam ne dañuy xalaat yàlla kon ne di wax xéwal yi ñu defal wa saxara lakum al-layla wan nahaara wa shamsa wal qamara wan nujuma musaxaratin bi amri inna fi dalika la ayatin li qawmin yaqilun wa ma dara'a lakum fi al-ardi mukhtalifan alwanu inna fi dalika la ayatan li qawmin yadhakkarun yàlla kon ne di wax xéwal yi ñu defal wa huwa alladi saxara lakum al-bahra moo leen tàggatal géej gi li taakulu minhu lahman tariyan ngeen di ci mën a jëlee ay ndawal di ci lekk jën yi ni mu neexee tërëtër yi ni ñu ko bëggee xam nañ cafka gi wa tastaxriju minhu hilyatan talbasunaha ngeen mën di génnee ci géej gi ay or ak ay mbir yoo xamante ni ëllëg da ngeen ci mën di def taar di ci taarloo di ci mën def ay takkaay ay or talbasunaha waaye wa taral fulka fiha mawaaxira li tabtagu min fadlihi wa laallakum tashkurun boo xoolee yéen borom subhanahu wa taala boo waxee kemtaan yi xéwal yi mu defal doomu aadama bi lan la tëjee wa laallakum tashkurun kon doomu aadama bu xalaatee lii par day yëg ne lii xéwal la ginnaaw mu ko xamee ngir borom mu sant borom subhanahu wa taala wa laallakum tashkurun yàlla kon ne ba ca kanam ne le wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha ci suratu nahl ne leen sa dëgg-dëgg maa ngi lim waaye xéwal borom subhanahu wa taala boo leen doon ko lii mënoo leen ko jeexal mënoo leen koo jeexal inna allaha la gafuru rahim yàlla de la gafuru rahim da leen di jéggal te da leen di yërëm xéwal yi mu leen defal ni mu tolloo mënoo leen ko koo sante gannaaw mënoo leen koo sante nag li ngeen ko ñàkkaa sant noonu da leen koy jéggal kadalika tamit da leen yërëm la gafuru rahim da leen yërëm ba tax xéwal yi mu leen doon defal du ko dagg mukk da koy continuer di bàyyi muy dem bal boo leen sante sax mu yokk ko kon loolu jaam bi buy def tafakkur day yëpp leen te loolu da koy dollee da koy tax mu gën di mën a sant borom bi subhanahu wa taala te loolu dina ko dimbale mu am cofeel ci borom bi subhanahu wa taala gën a jublu borom bi subhanahu wa taala kon loolu lépp njëriñ la loo xamante ni kii def tafakkur di seetantal bu baax kemtaan yi borom bi subhanahu wa taala def ci asamaan naka la ko bindee ni mu ko yëgatee mosoo dégg na am na problème daanu na jéem na wala dafa am bën weer bi ci ko borom subhanahu wa taala teg di ko jaarloo ko foofu mu fay dox biddiw yi jant bi nga xool fi ko borom subhanahu wa taala teg xam ne scientifique day wax ne jant bi fi ko borom subhanahu wa taala teg bu looloo wàccee tuuti monde bi kenn dootu si mën a dund ndax kon tàngoor bi doomu aadama yi bàyyi ma ba ci gàncax gi sax duñ ko attan tàngooru jant bi kadalika bu ko gënoon a yëgati konoon monde bi tamit kenn du mën a dund lu tax mooy konoon sedd mooy sonal doomu aadama yi ba géej gi sax day mujj considéré forme nga xam ne borom subhanahu wa taala ci xikmaam xeranteem fi mu teg jant bi foofu rek moo baax si ñun kon loolu kéemtaan la yoo xam ni jàmm bi da ca war de xelaat suuf si ñu ko taalalee géej gi ni mel li nekk ci biir géej gi mu tàggatal ni géej gi ba mën di ko jëfandikoo diggante asamaan ak suuf air bi xam ne boo toogoon 30 minutes jëfandikoo air bi rek yow da ngay faatu mu la koy jox gratuit ngay xeyaat ci niir yi
fi ko borom subhanahu wa taala def di ko dawloo saa su nekk muy wàccee ndox mi lu nekk di ci jugee li ngay lekk say mbaay mi li ñuy lekk loolu sa dëgg-dëgg contaale loo xam ne nii borom subhanahu wa taala digal nañ ci alquran lu bëri ci ay aayaat ngir ñu bàyyi ca xel di ci def taxaw seetlu di ko xool boo xamante ni dañ ciy gisee màggaayu sunu borom subhanahu wa taala te loolu dina waral doomu aadama di gën a jublu sunu borom subhanahu wa taala ginnaaw ñu ko xamee gën koo jaamu xam ne bindal ko fii ci àdduna indi ko fii ak lim ko bindal lépp ngir mu nekk fii di nelaw bu dégg bëccëg wala nekk toog bànneexu bakkanam waaye da ko koy indi ngir mu jaamu ko kon sa dëgg-dëgg aaya bi loolu mooy jubluwaay bi mooy yàlla fàttali doomu aadama ne am na loo leen war a def te demoo leen ko te mooy ngeen seetantal lii ma bind ci asamaan ak suuf ngeen war cee bàyyi xel kon mën nañu yemale foofu kàddu yi di jégalu bu baax ñàkk a leer de gàtt xam-xam bi lu ci dëng ñi nga xam ne gàtt xam-xam la ak ñàkk a fasaadi lu ci jub ñi xam ne màggaay sunu borom subhanahu wa taala la ak xéeram mais bu si ñun hada wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh